morte sax su fekkoon du moom seex kon am na wet di fi am ba fi njariñ di fi feeñoo yow Seexu Tijaan keroog bu saa taxawee ba sun jaloore ya feeñ ñuy samandaay ay yonnen ñun gaay Tijaane yow Seexu Tijaan xutbi Abal Abbaas yabna Muhammad
يا أكرم الأفراد والأخيان مثلي بمثلك نبلة قد خاطبت نفسا بخير اللسان يوسف تجان فأجب بلطفك الله بعين التعتر إن التعتر عادة السكران كسب شيخ تجان ما بال مثلك ما بال مثلك ما بال مثلك بالإباء وقد قضى بجودك سقلان فالدهر دهرك لا قرب سلطة والفتح فتحك كلمتي ميزان كسب سرتجان إلا ما يستطيع بوفر العدسان ساقتجان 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 muy yuddi yi nga xam ne dafay gàllu ci loosu képp koo xam ne jël nga tariqa bi loolu nag di suñu farata waa Mbéyeen jël ko tuddee ko waa Mbay Awa muy daaratul mutahabbina fillahi bu Mbay Awa pour feeñal rek ne Mbay Awa Mbéyeen Nege Mbuula ñëpp benn lañu ndax ñun ñëpp a bokk koo fi yóbbu Mbay Awa ci waa Mbéyeen am na fay mbokk waaw boo ko yóbbee Nege am na fay mbokk boo ko yóbbee Mbuula am na fay mbokk ndax xeet gi yëpp ay mbokk lañu loolu tax ñu jël lu toll ni xadratul jumaa tuddee ko waa Mbay Awa loolu nag képp koo xam ne Mbay Awa nga dëkk rek am nga ci mbégte am nga ci kontaante am nga ci sentiment de fierté buy firndeel ne waa Mbéyeen kat yëg nañ ne ñoo Mbay Awa ñoo bokk lépp waaw loolu nag tuutul tey xeebuwul tabarakallahu bi ñëw itam ñi ngi ànd ak délégation boo xam ne Moustapha Mbeng di président bi moo ko jiite ñu ànd ak Chérif Mbeng di borom xam-xam ànd ak Bakari Mbeng ak As ànd ak itam alxaaji ñoom ñëpp ñu bokk ci daaratul mutahabbina fillahi bi bokk Mbay Awa ak Maje Mbeng ak ñeneen ñi nga xam ne ñëw nañu te dem mën nañ ci lim imam Moussa Mbeng di imam mu Mbay Awa tabarakallahu ak ñi mu àndal ñëpp kaddu gi kaddu mbégte rek la ak feeñal suñu sentiment de fierté bi ñu am ci ñëw teewe xadratul jumaa bi di wax nag ne mbir mi nii rek la war a demee ndax ñoo bokk lépp loo xam ne xew na ci benn dëkk ci dëkk yi ma lim ñépp ci war a bokk ànd ndax lépp benn la waaw kon yal na yàlla saxal ànd bi yal na yàlla dooleel ñi am initiative bu rafet bii ba taxawal lu mel nii ndax xeebuwul tey du tuuti kon Abdou ci kàddu président ñi ngi sant bu baax waa Mbéyeen ci seen acte bu rafet bii ñu def jagleel lu toll ni xadratul jumaa waa Mbay Awa di leen ci gërëm di ñaan yàlla lépp loo xam ne lu ngeen di wut la mu jëm ci dëkk bi yàlla nañ ko yàlla yombalal. di jox suñu nuyoo rek ci loxo Oustaz Malick di kontaan ci moom wax dëgg yàlla parce que li ñu seq bëri na ak taxawaay bu mu am ci koñ Jolof rek yaakaar naa ne
mbégte la fierté la ñu dajee fii ak ñi mu ànd ak ñëpp ñoom ñëpp nag mën nañ jaar seen tur benn benn waaye day guddi kàddu gi sax dama ñaan docteur ndax suba dina ñëw parce que mu ne du ñëw suba moo tax rek ñu dugal loolu ndaxte li ko Sayer wax sànq loolu moo nekk ci moom bi ñuy programmé bés bi mu déggante ci ak Mor mu yónnee ñu lu am solo ne moom du mën a ñëw ñu xadara ba pare mu ñëw si biir xadara bi rek waaf ci biir nit ñi ay mbiram moom noonu la xadara bi jeex ñu gis ko waaye wax dëgg yàlla séentuwu ñu ko woon waaye loxoom ñëw na bu yàgg-yàgg comme mënul ñëw suba nag ñu sant ko seede loolu libéré ko parce que xam nañ fa mu nekk xam nañ ni mu fa nekkee xam nañ ne sori na waaye nag piccam nga ci kaw mais xel maa ngi ci suuf xelam du jóge Jolof donc loolu daal lañu ko doon rek di ko ñaanal mission bi yàlla na ko yàlla gën a yombal li ngay séentu yàlla na ko yàlla def di sàkku aussi nga ñaanal ñu parce que moom it waa ji mi ngi naan ma alaaji mais kii mooy alaaji bi moom dem na Màkka kon man sama alaaji moom xam naa ne kii lay doon rek entre guillemets kon alaaji ñu ngi lay ziaroot bu baax a baax di la jaajëfal daal di wax de kontaan nañ ci yow bu ñu sañoon suba da nga ñëw cérémonie officielle bi ñu partagé dimanche sax lañ la gënoon a soxla parce que docteur la en pharmacie donc di liggéey ci mbiru wér-gu-yaram kon dimanche yaakaar naa ne seen mbir la ñu nekk kon yaakaar naa ne te lépp lu ñu war a defaree dimanche jox nañu ko avant muy ñëw kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal waa Mbaye yëpp di leen sant di leen gërëm di jéggalu nag ci déplacement beeg coono yeeg yëpp parce que xam nañ ne xadara moom seen mbir la di fu diine la waaye ñàkkul ne ay coonaa ngi ci ay déplacement ngi ci ay lépp a ngi ci parce que am na si ñoo xam ne ñu tey lii rek moo tax ñu jóge Dakar ñëw ndaxte yëg-yëg la kon bés bi moom bâche yeeg siège yi mën nañ ko kii mais ku ci nekk yëg-yëg moo la déplacé te gis nañ fi ñu bëri ñoo xam ne tamit avant parrainage bi doon ñëw kon yàgg min nañ leen suñu programme xam nañ leen suñu programme kon du woon lenn lu dul cër teraanga bu leen doon delloo bu ñu bokk ak yéen te gis nañ ne motale ngeen ko macha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal kilifa yi nekk foofu ak kilifa yu bëri ñëwoon ci def ak kii bi ak nawet beeg lëndëm geeg yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. waaw yëf yi nag mujj naa ëpp lool Abdou dama ko waxoon ne ko man bu may ñëw Jolof du ma fa ñëw en tant que invité wala dara ndax man fi laa bokk waaw fi laa bokk Nege Mbéyeen Mbayxawa ñetti dëkk yëpp fi laa bokk ndax yàlla ngi def man Nege laa gane àdduna Mbayxawa nag la ma nit ñi gën a xamee waaye itam maa ngi koy wax Mor di ko wax ne ko sama maam Xujja Sàmb de Xujja Caam bi jur Lobe Jóob bi ngeen xam Mbayxawa mi jur sama nijaay ji toog ak sama way jur bu jigéen fii la jóge kee tamit di sama xarit Pape mi toog ñu bokk daanaka yarandoo ca Kaolack mbokk nu boole muy càmbeen ndax sama maam Faati Yuusu Sàmb fii la jóge moo jur sama maam Alima Jóob mu jur suma way jur bu góor kon man muy sama meen ak sama geño yépp mbeen lañ jóge waaw kon bu may ñëw fii dama fiy ñëw en tant que doom waaw teraanga nag kenn mënu ko bañ moo tax bett bi parce que bëgguma woon benn protocole waaw dama bëggoon rek ñëw ci xadara bi ndax mënumaa ñëw ci tund wi lu mel ne xadara di fi am te duma fi teew waaw bokk ko ak ay mbokkam yépp di leen jërëjëfal di ñaan yàlla li ngeen di séntu ci dajo bi yépp it yàlla na ko yàlla def di jégalu itam ci ñàkk a mën a toog bi ànd ko ak yéen bu mu jeex di ñaan incha allah yeneen yi nga xam ne mooy ñëw yàlla mën ñu kattanal feexal ñu ba ñu mën a ñëw teewe ko yépp comme ñi nga xam ne noonu la ko ñëpp di defee incha allah. wa baraka ala ashraf almursalin sayidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. bala may sori damay ñaan ku teew ci jotaay bi rek
ñu bokk jàng fatiha jàng salaatul fatihi ñu ñaan ci barke jataay bi ci barke mag ñi ci barke tawassulaat yi ñu fi tudd surtout fi Babacar daanele mu di Mawlana Abil Abbasi Ahmad abna Muhammadin Salim Tijani ci barkeem lii yàlla na sax waaye yàlla na gën di yokk yàlla na sax ci 72 heures bi waaye yàlla na gën di yokk te incha allahu li tax ma wax ko dinaa ci ñëw incha allah waaye ñu def loolu ñu ñaanal wayjur yi ñaanal suñu maam yi tëdd ci armeel yi ñaanal way tawat yi wa ridwanullahi alxaalid an xalifatihi al akbar waarisi sirrihi al abar alcheikhu taqiyu alladi laa yudannu bi ribatin ala istiqaamati lil ilahi muaani samiyu taaji ulamaai l a'immati imaami daari lhijrati wannubuwa sayyidi wa mawlaaya alxaaji malik si ibnu usmaanu alfaqihu shahid wa an jamiici muqaddamihi wa ahbaabi tariqatihi wa kullu man tasabbutu bi azyaalihi wantama bi abwaabihi wa ala baqiyati almuhibbin ridan yashmuluna jamian min al azali ilal ñu ngi sant yàlla ci mboolem xeetu cant yi yépp ñu ngi koy delloo borom bi subhaanahu wa taala di ko sant cant gu am tàmbali te amul yamukaay ndax lépp moom la moom borom bi subhaanahu wa taala waaye sant ko bu baax ci xéewal gi mu ñu may muy ñu fekkee ren ba teew am na ñu fekkeewul am na ñu fekkee te teewuñ kon xéewaluk teew ak xéewaluk fekke ak xéewaluk teew yépp ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala ñu ngi ñaan yàlla mucc ak xéewal mu sotti ko ci sang ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak ay waa këram gaa yooyu nga xamante ni ñoo ko jàppale ña nga xam ne alladina azaruhu wa awawhu wa nasaruhu wa tabacu nuur alladi unzila maahu wa ulaika humul muflixun ñooñu yàlla bu ngërmaane yàlla ak yërmandeem ak xéewalam di dañ di sotteeku ci seen ëtt ndax kat ñoo tax tey àll bi leer waaye ñoo tax tey ba diine yegsi fi mu yegsi ndax ñoom la yàlla boole woon ak seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nag sànq ci bëccëg dégg nañu kàddu yi ñu joxe jëmale ko ci jeunesse bi Oustaz Mouhamed Diaw wax na ne gaa yooyu duñu woon ñenn ñu dul ay jeunes yu takku am pas-pas am dogu am pas-pas am dogu waaye am ak muñ nag gis nga ñaar mooy jàllale lépp ci àdduna muy muñ ak dogu te bu ñu duggee ci waxtaan wi dinañ xam ne maam Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu li mu am ak li mu rawale ci diine ak li mu rawale ci tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ak ni mu def ba lugg jawwi Sénégal ak jawwi Afrique yépp ba laa ilaha illallah muhammadu rasulullah du fi deñ di fi sax ba bufta diwal ak ni mu def ba tënk njabootam ba ñu bokk ci ahlu xurba ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan bada ad diinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil xuraba li ko may lépp ñaar la muy muñ ak dogu borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ne li mu am
ñi muñ la ko dencal ëllëg yowmal qiyaam suñu duggee aljanna yal na ko yàlla def yàlla dinaan malaaka yi dem leen ngeen ndokkeel sama jaam yi sonn nañ waaye muñ nañ ba bëgg a dee ndax moo tax tey ñu jot ci lii fu ne jaarale naa leen fa ndax yàlla mënul xaritam nattu rek la ci xam ndax bëggul lu ñuy lam-lamee ndax est-ce que am na wala amul xaqul yaqin ilmul yaqin la borom bi subhanahu wa taala am moo tax ku mu am dina la nattu ci nattukaayam yi bu la fekkee ngay muñ lu mu wax wala nablu wannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wal anfus wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin yooyu muy nattu te mu métti lool nga xam ne boo ci tollee boobu moytuwut weddi borom bi muy xiif ak ni mu méttee mag ñi dund démb fekk nañ jamono ñi fekkee jamonoy xiif bi nga xam ne dem na ba bi mu commencé neex boo lekkee ceeb da ngay bañ a raxasu ngir bëgg xet gi di des ci ña ko dundoon xam nañ ñu xiif mel waaye ba tey ku yàlla nattu mënoo sa bopp xam nga ni nga xamante ni noonu la xiif mel moo tax mu indi weeru koor ngir lan ngir ngay yëg ash-shu'uru bi juu'il fuqara wal masakin ngir ngay yëg bëccëgu koor ñi amutoon añ démb ñoom lan lañ doon daj lépp pour lan pour yar bakkan mu ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf waaw ku ragalul yàlla it ragal mbindeefu yàlla waaw moo xam ñi ci jéere ji wala ci jaww ji wala ci géej te boo taxawee ne ragaluma kenn da ngaa dajee gut ak lu la man li ma sama góor gi daan wax naan fit amut koo teg lu ëpp fitam mu arrière su ma bàyyi moo ma ko daan wax su ma daan wàññi xale yi naan kii dafa dëgër fit mënuma fit amut koo teg lu ëpp fitam mu arrière waaye wax na dëgg yàlla ragal ak xiif ak wàññeeku bakkan nga miin nit lool mu am si yow moom njariñ lool wala nga bëgg ko lool mu xëy jël ko te du la tàggu te du xool yan circonstance la la fekk moo xam ba ci soxna su accouché léegi nga xam ne yaayam mooy première ndimbalam mu jël ko moom borom bi subhanahu wa taala waaye looloo ko soob te li muy def iraada ak machia la koy defee te kulla yawmin huwa fi sha'n heure bu ne tiers bu ne minute bu ne borom bi subhanahu wa taala am na ci lum nekk sang bi biñ ko laajee na ko loolu sha'n boobu lan la daf na sha'nun yubdihi wa laysa sha'nun yughnihi mbir moomu du mbir moo xamante ni borom bi subhanahu wa taala day ciy bëgg lum ci am déedéet yàlla reyul bakkan pour wane pour am pour lum ci am yàlla nattuwul doomu aadama pour lum ci am waaye chaque jour day wane ne moo ngi fi loolu moo tax moom tasarrufaatam yi moo ko téel boppam wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna annaas borom bi subhanahu wa taala ne nag yooyu yëpp bu ma la ci dikkee man yàlla lan laa ciy xaar mooy ne ku caalik ba weddi bokkoo xanaa sa caalik nga def ko ñaan parce que mën nga caalik ba wax kàddu goo xam te ni kàddu ñaan la waaye du tee rek da nga koy dugal ci cadre ñaan waaye boo ko dugalee ci cadre weddi rek doo dajeeg ëllëg li borom bi subhanahu wa taala denc moo tax mu ne wa bassiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yowmal qiyaam bu ñu duggee aljana jërëjëf yàlla na la yomb yàlla danaan malaaka yi dem leen ndokkeel sama jaam yi bu ñu taxawee ci buntu aljana xam nga lan la ñuy wax demal ci suuratu raad dañ naan salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar kon àdduna lu waay di am muñ dana ci bokk boo muñul doo am
beneen bi mooy dogu al azm fa iza azamta fa tawakkal ala allah waaw loo génn yàlla yàlla seetaan la ale muñ rek waaw moo fi ne muñ rek fa iza azamta fa tawakkal ala allah mbir yi fu mu toll rek nañ koy yeew ci boppu lu mag ñi di wax bu lantee dañ koy yeew ci yëkku kuy waaw boo ko wékkee ci gannaaw borom bi subhanahu wa taala yàlla loo ko dugal loo ko bàyyi moom borom bi subhanahu wa taala yàlla wallahi alazim wal amalu yakunu batilan wa bila thamarin ida lam yurafiq al ixlaasa wa tawxid loolu la ñu suñu góor gi waxoon waaw Babacar yal na yàlla fay yal na yàlla dëgëral baat bi xaw naa sax daanu ba yaa ma xaw a yóbbu ci xaal ma duggee nii ci waxtaan wi mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla bu ngërmaane yàlla deñ di sotteeku ci suñu sang yee te moo di suñu sëriñ yi waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mu doxal mission ba xëy dem ginnaawam lëndëm amoon na lëndëm amoon na waaye mag ñi ñoo sànni buumu sauvetage ba ñu jàpp ci ba tey yëf yi mel nii tey gaa yooyu nga xam ne ñooye du nekk loo xamante ni continuité lay doon insha allahu rabbi waaye mag ñi waxtaanee leen du dara lu dul li yàlla wax seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran yàlla def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee woo yonent yàlla fekkee woo aadama waaye déglul ma nettali la aadama ne ko fekkee woo nuux déglul ma nettali la ko fekkee woo ibrahim déglul ma nettali la ko borom pas-pas bu sell la kuy jeune ku nekk yàlla dafa wax yonent bi ne ko topp leen diinay baay ibrahim waaye laaj na pas-pasu maam ibrahim ak ñun en tant que ndaw en tant que jullit ñu dellu ko ñu seetluwaat ko ñu xeltu ko dafa am ñoo xamante ni ay namazij lañ waaw surtout baadul anbiya haza abul anbiya ibrahim kaana fatan fi umrihi zuhur yawma tatafattaxu qalbuhu wa aqluhu wa basiratuhu wa sanaarat basiratuhu wa arafa ma yadurruhu wa ma yanfauhu kama fi qissatihi borom pas-pas bu sell la borom bi natt na ko fu nekk ci xolam ci alalam ci njabootam surtout alal xamoon ne léeg-léeg nga dégg ku ne man sama alal de ku ko natt ma jaay la sama mbakkan moo tax yàlla ko muus la ko xam doomu aadama la loolu man ci alquran laa xamee ne yàlla moo bind nit alquran moo ma ko wax waaw damay settantal ba si yàgg daal ma upp ne dëgg-dëgg yàlla moo bind nit bi muy joxoon jullit yi daf ne jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum door a ñëw joxe bakkan yomb na mais joxe alal moo yombut dépenser alal joxe ca énergie ku ko def la muy def dëgg la ci moom wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi saalihan aywa boo wooyee nit ñi ba ñëw kenn waru la saa jiitu waaye ku woo nit ñi ba ñëw nga jiitu leen ca yow de sa jëf rafet la mbokk yi lii ñuy waxtaanee wala lii ñu bëgg waxtaanee nañu ko tënk def ko muy suñu lumière di ko niitu ci suñu àdduna waaw Sëriñ Babacar Si moo ne woon jamono lëndëm na waaye bu jamono lëndëmee da ngay takku ba kenn du la mën a tekki mooy nga fexe ba sellal sa pas-pas nga fexe ba buy lam-lamee buy tatonewu ci sa diine gis nga diine du problème solution la
képp koo xamante ni yaa ngi jàpp diine di ko jëfee jëfin woo xamante ni yaa ngi cay am problème seetaatal jëfin na nga koy utiliser baaxut fa inna diina rasulillahi fihi lana xallul mashakili dunyaha wa oxraha sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko wax nee na yonent bi lim ñu indi solution la mais du problème kon bu jamono lëndëmee crise am secteur yépp am problème war nañu am ci li ñu dellu war nañu taxaw bu ñu taxawee nan la ñuy def war nañ xalaat lan moo ko waral war nañ xalaat tamit lan mooy solution bi man nag ñi coow ñëpp ku ci waxul ne l'islam mooy solution bi duma la dégg solution benn la al islaamu huwa al xal al islaamu huwa al manhaju alladi yunqizu al aalam wa yusaiduhu dunyan wa uxran gis nga lépp loo jàpp toppi aada ba génn ci diine da nga xëy ànd ak aada dugg ci kàmb diis gann waaw kon l'islam jooju nga xam ne mooy solution moom lañ yonent bi indil waaw suñu demee ba am problème kon duñu delluwaat ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi te yàlla moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawm al axir yonent bi mooy nattukaayu yàlla àndaar bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moomu nag moom la mag ñi topp xeeñtu jeexitam comme ni ko borom bi subhanahu wa taala diglee ba xëy fàtte seen bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga Seydi El Hadj Malick man moom rek lay topp waaw man moom rek lay topp daf ne wa in kabiran kaana fal murtaadu iyaahum li rusdi fal irshaad ne gis nga boo nekkee mag nekk ci biir li nga yilif lenn rek la ñu soxlawoo ci yow lenn la ñuy xaaruñ ci yow leneen mooy lépp loo gis ci lu baax nga ombat ko indil ko say njaboot Maodo loolu la wax te mooy suñu kilifa la fedda fu ñu ngi nuyoo beeg ziar bi yëpp ki ñu ci war a jiital mooy al imam ñu ngi koy nuyu di ko wàccee waayam même buñ la jiitalut yàlla yow la jiital kon nag jiital nañ la ci xol ak ci xel ak ci làmmiñ ndax yow man nad'u kulla unaasin bi imaamihim imaam ñoo ngi lay ziar ñoo ngi lay ñaanal yàlla mboolem imaam yi nekk ci dëkk bi waaye yemuñ ci loolu ñu ngi nuyu di ziar borom dëkk bi ndax kat dëkkkat bi ñu fiy ñëw waroon nañ buñ tollee fële ca Farara ba nekk nu mu tudd muy fa lañ waroon a woote ne bàyyi ñoo ngi ñëw dañoo bëgg a dugg ci dëkk bi bam ne waaw ñuy dooral ñu alquran na ko wax laa tadxulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha waaye yëg gi ñu yëg ne ay njaboot lañu fii nga xam te ne mooy turaasu jaddina alhamid suuf sumu ci àdduna suuf si moo ñu ko gënal Moustapha ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Hadj Mor ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi nuyu suñu mag Serigne Diaw ak ñoom Abdou Ngirane ak ñoom ñëpp